Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. gannaaw bu ñu ko santee julli ci sangam bi suñu sang bi soppem bi sunu sopp bi ñu ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo boobu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha sunu kilifa di yëkkati kàddu itam ci ndigalam la ñuy yëkkati kàddu yi di nuyu waa dëkk bi di jiital ci nuyoo boobule borom dëkk nag ku ko nuyu mel ni nuyu la dëkk bi yëpp ci nuyu itam al imaamu dëkk bi moom it ñu ngi koy nuyu di rafetlu kàddu yi nga xam ne moo fi jibaale bu mooy kàddu sëñ Ousmane mi ak kàddu Baye Modou fa tabarakallahu am solo ndax kat nit da nga am doom bëgg mu tegi ci njub te fekk doom ji moom bëgg ko su waa fitna dikki na nit dana am doom ji bëgg a tegee ci njub te fekk yow baaji juboo ba tey kon fitna dikki na kon bu yàlla dajalee ñaari njub def ko ci way ñu ak i doom loolu sant yàlla la te nag olof wax na ne feccam liir bu neexee nday jaatee ci mbagg yi kon mel na ne lii suy am ci dëkk bi magi dëkk bi ñoo jub ñoo baax ñoo jaar fi ñu war a jaar ñoo def dañu war a def ndax boo toppee jeexit sànku ñu la jiitu ñoo jubut waaye boo toppee jeexit ñëpp rafetlu fa nga xaw ñu la jiitu jub nañ man nga leen jaaraama kon mag ñi ñoo baax. ñu ngi nuyu itam Cheikh Ahmed Tidiane Tamba borom xam-xam al imam ca ñoom waaye itam doomu dëkk bi la comme ni nga ko waxee tabarakallah di yéen di wax ne bu ngeen doon ngay dëru aljana far leen ci tabarakallah lii ci dëru aljana yi la bokk kon yii buñ ko di caaxaanee ndax du caaxaan kon ñu ngi nuyu képp koo xam ne teew nga ci tànt bi ak foo mën a jóge nuyu nañ dëkk bi yëpp nuyu ñi fi gan ñëpp comme ñun ñëpp wax nañ leen asalaamaaleykum wa rahmatullah di xaasal nuyoo itam ci ndigalu sëriñ bi waa Kër Mandiaye seen daayira wa at mu jot fi leen di fekk waa Caare at mu jot fi leen di fekk waa Kër Malick Jaw kadalik at mu jot fi leen di fekk ñuy taxaw ci bis bi taxawaay bu am solo nee na mu leen di xaasal nuyoo bu baax a baax di wax rek ne sëriñ bi moom kenn du leen ko présenté ndax xam ngeen comme ni ko sëñ Ousmane waxee itte ak pas-pas ak bëgg mu daara loolu kenn jotu ko ci jàmbaar la ci boobu fa tabarakallah ndax comme xas jaxasoo yaakaar naa boo koy yàqut moom du ko yàq ndax ëpp na loolu wax dëgg yàlla baax na woyof na mën na jëflante ak nit ñi loolu moom gënu ma leen koy xam foog naa ne bu nga kon kooku li nga seede ci moom loolu mooy jikko ndax woyof na def ba moo ko jég ba nga ko doyee kon kooku kenn du leen ko présenté muy Cheikh Mahamadou Moujtaba yàlla def na gàmm gi moo koy taxawee
at mu nekk yàlla nañ ko yàgg di ko taxawee te yàlla nangul ñu ko waaw ba tey mu may fàttali nee na waa kër Fuley Njaay tam ñu ngi fi fa tabarakallahu ñoom ñëpp ñi taxaw ci guddi gi lañ te loolu am na solo gannaaw bu nga xamee ne nag sëriñ bi woy na ñi nga xam ne lañ àndat bayekoo Daaru Salaam ci te moom mu nekk ci bopp bi ñu bayekoo fa itam ci ndigalu xalifa Cheikh Seydi Hadji Mouhamadul Bachir ñu ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko jàmm ak mboolem njabootu Seydi Hadji Mouhamadou Ndaw mu ngi ànd ak rakkam Cheikh Sayid Moussa Ndaw ibnu Cheikh Seydi Hadji Mouhamadul Muntaxa al Khalifa radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi mu ngi ànd ak rakkam Cheikh Mouhamadul Abdullah ibnu Cheikh Seydi Hadji Mouhamadul Bachir al Khalifa mu ngi ànd ak rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir wa Seydi Hadji Mouhamadul Makki radiyallahu taala anhu mu ngi ànd ak itam rakkam Cheikh Mouhamadul Makki ibnu Cheikh Hadji Mouhamadul Bachir ak Cheikh Mouhamadul Fadel kooku moom kenn du leen ko présenté moom itam ndax jotaay bi biñ ko njëkk amal moo fi ubbeewoon jàng alquran ci suratu Yaasin loolu ba léegi mooy woy fa tabarakallahu ñu ànd ak rakkam Cheikh Mouhamadou Taha mu Cheikh Seydi Hadji Mouhamadul Bachir mu ngi ànd ak rakkam Mouhamadou Tahir mii di wax ak yéen mu ngi ànd ak itam rakkam Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Mouhamadul Makki ba tey mu Seydi Habib mu ngi ànd ak itam Cheikh Bachir Dieng Hadji Babacar Sadiq moom itam du ñan ko présenté mu ngi ànd ak Habib Ndiaye di taalibe ci kër bi di mbokk moom itam bëgg yow ak fa tabarakallah bëgg yëngu yëpp sëñ Makki mu Seydi Hadji waaw tudd naa ko de waaw mu ngi ànd ak itam doomam Mouhamad Bachir mu Seydi Hadji Maay Mouhamadou Taha mu Seydi Hadji Mouhamadul Muntaxa mu Seydi Taha mu Seydi Hadji Omar kadalika Basiru Dieng ñëpp a ngi fi daal waa Daaru Salaam yëpp ñu ngi fi ngi ànd ak itam Mansour Tambal moom itam doomu dëkk bi la waaye nag suñu jarbaat la fa tabarakallah naam waaw ndax itam Maxtaar Dramé nit ndaw bëgg Seydi Hadji Mouhamadou fa tabarakallah mooy toog loolu moom kenn du ko présenté kenn ñëpp xam nañ ko fa tabarakallah moom itam mu ngi ci jotaay bi ak Aliou Ndiaye Waaqit fa tabarakallah sa tur bi moom ma yéeme na lool Ndiaye Waaqit macha allah waaw si gàttal daal waaw bali yaa moom itam mu ngi si jarbaat la fa tabarakallah macha allah ñoom jëwrin Ceerno Bas Jaw ñëpp a ngi fi tànd ñëpp ay waaw ak kasaalika Basiru Seck maam Ali Ndaw mu Seex Seydi Hadji Mouhamadul Murtada yéen fi yàgg lool ci am jàmm waa Daaru Salaam yëpp wala boog ñu bëri ca Daaru Salaam ànd nañu ñoom ñëw mu ngi ànd ak itam rakkam Xaadim Dramé moom itam muy mbokk baax lool ak mbokkam doomu nijaayam Abib Jaw moom itam mu ngi fi tabarakallah Moodu Xadi Këda moom it mu ngi fi waaw ak sama nijaay Baay Daam Jaw moom it mu ngi fi fa tabarakallah ak gañilaa bi alaaji bu soy sant lu yàq boobu rek gañilaa mënoo ko doon waaw mu ngoog Babacar sant yàlla Babacar dangay génn nag borom maa xam nëbb Babacar sant yàlla fa tabarakallah moom it mu ngi ci dara moom mu ngi ci daara ji rek ndeysaan bëgg xam-xam macha allah waaw kon daal mel na ni kuñ tudd ci tam jàppal ne yow lañ tudd ndax lim moom yomb da ngay juum rek wala nga bàyyi ko waroon tudd kon kuñ tudd ngay jégal ñu te yàlla tax waaye nuyu nañ ñëpp sëriñ bi nag nee na ñu doxalee ko rek comme nañ ko daan doxalee fa tabarakallah ci yaatalam ndax daan na faral di def képp koo xam ne nekk nga fi te sant ndaw soo ko mayee
ñaan na la nga yëkkati kàddu ndax sa kàddu mu gudd wala mu gàtt faw dana am lu mu def faw dana jëriñ kon loolu mu koy sàkku comme niñ ko daan doxalee kuñ ci jox rek incha allah nga dimbale ko sànnil ko ak kàddu donte nga dana gàtt wala dana gudd nga defal ko te yàlla tax ndax borom xam-xam fa tabarakallah waxam wala jotaayam jàpp bësi foo ko teg mu ruus kon borom xam-xam di sëñ bi wax wa man yujaalis aaliman falyanzuran bi ayni ijdaalin wala yaxtaqiran mu ne boo toogee borom xam-xam na nga ko xool bëtu màggal ko te bañ koo xool bëtu xeet ko waaw Cheikh Omar waaw Ndiaye suñu jat baan la moom it di jógee ba ñoro tabarakallah moom sëñ bi mooy nijaay Babacar Dieng mu ngi fi doge waaye itam Babacar Dieng tudd kon su ko defee bala moo gën a guddi bala maa gën a sori sëñ Ousmane ah fa tabarakallah lii am na solo wax ngeen ko waa tàmmiru am na solo de waaw gàmmu moom am na solo waaw mu ngoog wa min annaasi man yacbudu allaha ala xarfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira dalika huwa alxusraanul mubiin moo tax yéen loolu yàlla mën na def ngeen mucc jaamul yàlla nekkul ci lu baax bu neexee nekk bu naqari nekk parce que neex ak naqari dugul la ci kon suñu naqadik jamono yonent bi mën na koo bañ a xam te yaakaar naa su ko xamut su paasee lu ne mën na soppeeku gàmmu yi lim defar bari na ndax am na yenn jikko yoo xam ne ñu ngi ko doon jikko woo te duut suñu jikko moomuñ ko ndax du jikkoy jullit gàmmu yi bokk na ci doo ko fi jëlee ndax tey lu mel ni bis bi wala guddi gi dañ ko daan defee leneen da ci sonn ci loo xam ne bàkkaar rek la ñuy bijjal waaye xëy na lii mën na nekk yërmande ñeel itam mboolem gox bi ñeel mboolem réew mi kon gàmmu am na solo waaye yal na yàlla dimbale ba li ñuy jàmbat di ko métti wala ñu koy ragal yàlla buñ ko gis li ñuy jàmbat itam yàlla ko fi yàlla jëlee muy ñàkk ak beekoor ak dëgër ak jafe-jafe yàlla na fi jóg yàlla na fi jeex ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom yi ñuy màggal barkeem bi lu ne xaj na si yaa wax léegi ne muhammadul baabul xayraati mooy buntu mboolem yiw yi waaye du jumla ci xaana sëñ bi tawkiit ko mooy ba na xayraati rek bawul benn yiw waaye mu ne bi jumla ci xaana mu gën a saf mooy baabul xayraati waaye bi jumla ci xaana waaw kon kooku fa tabarakallahu ci barkeem ci maqaama yal na yàlla wëllu Sénégal yal na yàlla xettali Sénégal yal na yàlla xettali Sénégal yal na yàlla dimbali Sénégal taxawu leen jëlee fi ñàkk indi fi koor jëlee fi beekoor indi fi nattàng jëlee fi njàqare indi fi óolute bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko ci kàttanam yal nañu ko defal ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam Ousmane dégg naa nga tudd léegi waajur yi ca barzaq taalibe Seydi Alaaji Maam Ndaw yi ñoom ñu ngi naan yaa layta qawmi ya'lamuun bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramiin waaw taalibe Seydi Alaaji Maam Ndaw yi ñu ngi naan yaa layta qawmi ya'lamuun bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramiin moo tax ku ci nekk góorgóorlu maanaam yendante woon ñama bàyyi gannaaw ñuy jabar mbaa doom mbaa sët mbaa jarbaat mbaa dëkkandoo ñu xam ci sabab ban na ma yàlla baale te mooy topp Seydi Alaaji Maam Ndaw waaw ci sabab ban la ma yàlla defee boole ma ci mukram yi ñim teral ñi sabab bi leen yàlla joxee teraanga mooy ànd gi ànd ak Seydi Alaaji Maam waaw ñu ngi naan yaa layta qawmi ya'lamuun bimaa ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramiin ndax ka ko waxoon ñamu toppoon
seen jeexit la Seydi Alaaji Maalik doon topp mooy ne ñu yàlla yónni dégg nga wax bi mu la woon démb rek mooy tey waaw parce que ñoom ñoo fi doon ñooña moo tax loolu du dañ di soppeeku ku koy déggee ko foofu mu kon su ko defee ñu continuer programme bi jox Seydi Hadji Mouhamadul Bachir Cheikh Seydi Hadji Mouhamadul Makki borom xam-xam bu set bi fa tabarakallah borom xaal bi nga xam ne moom waxam foog mu am lu mu def ci yow foog mu am lu mu bàyyi ci yow macha allah bismillah sëriñ